Cheikh naa la. maa ngi lay ziar baax. maa ngi jàmm. sant bu baax a baax. naka waay. naka kurti. maa ngi sant yàlla rek. Habib macha allah. maanaam bu mën làmb gi. tàngo ko andi. yàlla rek a mën. kenn mënu la rek. waaw. ñu ngi ñaan yàlla daal moom mi nga xam moo leen ndam. waaw. bu may jeex jàmm ndam quoi. moom nga andi. incha allah. na combat de pam. waaw. yow li nga def ni sa combat la. da ngaa bàyyi say nelaw. bàyyi say lépp. waaw. lii pression moo koy doxal sa xaalis la. waaw. kon kay lamb la. bu xaalis la bu combat la. waaw. dañ la gis fii de. lépp sax combat la. voilà. ñu xaw la gis fii. ñàkk jot. waaw. ñàkk jot nekk tam ci ay liggéey jàmbur tam génn nañ ci koor kii daf ma jox mbër dama nekk mbër wax mbër maanaam du mbër daal mais wàllu la loolu laa ko mën a waxee moo tax ma bàyyi sama lépp ma ne xaaral ma ñëw dimbali ko yàlla na mu naan ndam ñu ñaan yàlla may ñu ndam da am nañ ci yaakaar baax a baax incha allah loolu am na solo. mais Bambo dañ ciy jox tuuti rek. coow li bari na Modou Lo Sa Thiès. waaw Modou Sa Thiès comme ñeneen làmb yi la rek comme ñeneen làmb yi la quoi. am na différence. en tout cas kuy daal day jaaxaan daal foofu laa mën a yem. bàyyi li ngay wax Bambo. waaw kuy daal day jaaxaan quoi. kii daaw day jaaxaan. ci kàttan yàlla. mais man ma dégg ay doomu daal. waaw bu amee boo mënta nekk mu yëg la xaalis bëree bëri. ndax man sama benn maara sama wóolare sëñ Tuubaa xew. maa ngi nuyu baax waaye nag. maa ngi nuyu baax xeetu ñu ngi déggante. maa ngi nuyu maa ngi ziar. maa ngi jox waati waaye dëgër bopp moo ko sonal. waaw sëñ Tuubaa xew ndeysaan. mais Bambo jaaxaan bi man mosuñu dégg damay gis ñaari affaire laa dégg ñu dóomu daanu te ak maa ngi soog a dégg ñu ngi jaaxaan. dóomu daan du am ci làmb dóomu benn. waaw. làmb ji nekkul làmb ju yàgg. ñaar dàq mooy sa ñaari suuf leen. ñu jël benn mbër dina jël coup nag. dina jël coup. waaw am na ku ñu jël coup. waaw. bu ñëwaatee ñu daan. bu ñëwaatee ñu daan. waaw. daa yi leen la waa Habib Bambo li ñu wax nii. te bu ñu koy daan day jaaxal sax. day jaaxaan. incha allah. yow jàpp nga ne ci benn sonn. dama ne. waaw. bu ñu koy daan day jaaxal laa wax tey SSC. ku la ko mën a def nga jaaxal. waaw. bu ñu tegalee nga jaaxaan. waaw ku la tax sant la bëre nga jaaxal. ku jël sa tànk dëgg la sax di nga jaaxal. loolu ay jaaxal la bokk. mais kuy daanu day jaaxaan. waaw. lamb ji bëri na coow de. ay dara. fekk de moo jaay ñu gis kii jógee Europe bi ñëw kii dem aéroport ñi naan tegtal la ñi naan dañ fa daje yow ci lamb loolu tegtal lay doon wala lan la. mënu ma ci wax. man daa am mu féetee ma mënu ma ci wax. waaw dafa am ko ci ñaan. non ñaanu ma ci kenn. mais daa am ma féetee rek. dafa am ku sa xarit féete wala ku sax ku wala la féete. ku sama xarit féetee. da koy jàppale. déedéet man mën nañu dama xarit la. mais ñaanu ma ci. mais ñaanul. déedéet. mais lu wax ju bari affaire war na mën a gaaw a jàppale. war na mën a gaaw a jàppale. déedéet. jarul ñu leeral. man ñoo xam ne moom bu ne football rek man moom ci pari foot laay dox. waaw. ñoo xam ne loolu. waaw loolu dégg naa ko rek. dinañ bari ci kenn yaa ko téye. parce que tey moom tey du ma dem ba wan lamb lamb war moo ginnaaw mais du ma dem ba du ci nopp bu baax. football moo tax quoi. da nga ko jékku Bambo. non yàlla rek ay jéem a. waaw yàlla moom yàlla dëgg la. mais yàlla am na ñu may ñoo xam ne buñ ko ñaanee mu may leen. dëgg la. mais ñun ñëpp bokk. waaw moo tax. waaw moo tax yàlla dimbali nañ ci quoi dimbali nañ. bàyyi seen nëbbatu bi dama la gëstu ñu wax lu bari ci yow bàyyi seen nëbbatu bi wax la gars yi. bàyyi tey ngay def. nga dee ci yow waxal Bambo. waaw xam nga àdduna moom. waaw àdduna yàlla ko moom quoi. waaw yàlla moo ko moom. te ñun mënuñu dara yàlla rek a mën. waaw tey mos a am sax ba du SN ne dugal. waaw yàlla def loolu am. waaw démb xanaa bi dañuy engagé. waaw ñoom waa espagnol la woon yàlla dimbali ma mu doog a déglu. waaw kon loolu yëpp sant yàlla la. sant yàlla am na solo Bambo. loolu boo ci nekkee ne doo pare ci ay lamb. waaw te loolu ëpp xaalis naa ko fuuf. waaw. waaw moo tax nga xëy a gis. moo tax da nga bokk ci lamb. waaw bokk naa gis lamb da ngay dégg. waaw bokk naa ci lamb mais lamb na nit ñi booloo bokkul neex bàyyi daal. man boo gisee mu teel a découragé sax loolu la. da ngay àndal nit ne sama xarit la fekk du dëgg. waaw dafa am lu bëri loo xam ne kenn mënu ko wax. waaw
mais bis dina ñëw daal ñu toog waxtaan lu bari su côté Serigne si quoi dañuy bàyyi yàqante bi waaw Serigne bi yàq seen moromu Serigne te pourtant gis nga àdduna yow am na wala yow bëggoon ñu xam ko dëgg la te am na ñoo xam ne xam nañ ko bàyyi la ci biir dëgg la comprendre nga waaw mais yow nañ bàyyi yàqante bi daa amul njëriñ kon dañ ci def code non question ñu gën a yaatu ay Bambo la solution